Mordeur Thiam ma di la ñaanal bu baax a baax yàlla suñu borom fëgg sa bopp nga mën a dellu siwaat ci kër gi maman Ndeye Amy Fall présidente des internautes ñu ngi koy nuyu di ko ziar donc Daba Thioy ñu ngi koy nuyu Assou Diallo Mariem ñu ngi leen di nuyu di leen ziar Modou Somb Adama Diouf ñu ngi koy nuyu doom Baye Cheikh Tidiane Diouf donc Djibril ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar képp koo xamante ne rek vraiment yaa ngi toog di janoog ñun di ñu seetaan ci biir Allô Sénégal Omar Gueye donc Thiaba Seck ñu ngi koy nuyu Ousmane Sénégal ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi toog di ñu seetaan Badou ñu ngi leen di nuyu di leen ziar donc Laay Binta Sarr bu Déthié Fall Odette Mendy Binta ñu ngi lay nuyu di la ziar Daba di nuyu képp koo xam ne rek vraiment yaa ngi ñuy seetaan Gora Khady Alioune Fari yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu Mami ñu ngi leen di nuyu Mima aussi di ko nuyu bu baax di ko ziar Abdoulaye ñu ngi leen nuyu vraiment ku lim doo ju may doo matal donc dinaa dikkaat ci yéen di leen wax rek ñi ngi rafetlu ànd bi ak topp bi donc di leen ñaan s'il vous plaît ñu abonné ci compte bi ñu abonné ci ak compte Allô Sénégal di leen yëgal ne it actuation lundi mercredi la ak vendredi à partir de 18h juriste ju Tidiane damay rek daal di addu jëm ci beneen ponk bi may rek daal di addu jëm daal dina ñel voyage aussi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci Angola ñu daal di ko xamle woon ci conseil des ministres bi passé 23 ba 26 juillet donc mu war a am ñetti fan yoo xam ne rek war na ko fa rek daal di def waaye ñu daal di nemmeeku moom son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu dikkee foofu ca Angola ñu daal di ko teertu nag ak ay t-shirtam yi nga xamante ne rek moom ci boppam nataalam moo ca daal di nekk waaye aussi ñu daal di gis ci ginnaawam kii di Serigne Gueye Diop yi nga xamante ne wàllum commerce moom ci boppam moo ko daal di gérer moom moomee nag mu daal di fësal ab appartenance politique am maanaam daal di xam le rek ni moom daal bu fekkee ni Diomaye président ñaar la moom mi ngi ci bi nga xamante ne mooy bu Diomaye Diakhar Faye moom mii di Serigne Gueye Diop bi nga xamante ne rek juriste ju Cheikh Tidiane xam nañ ko nemmeeku nañu ko ci li nga xamante ne rek mooy ci ministre waaye it nemmeeku nañu ko ci li nga xamante ne mooy wàllum boobee ñu ko daal di jox juriste ju Cheikh Tidiane lii la ñu daal di xamle ci Serigne Gueye Diop waaye tamit accueil boobee ñu daal di accueillir son excellence ban jàngat nga ciy def. Fred ko bàyyi Fred waaw dafa génnoon. Angola. oui. Angola amoon na benn way Angola yi xam nga bi ma lay wax Angola foofu la di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon. oui. waaye dégg naa sonkorisé nañ tamit de. si. sonkorisé nañ bu baax. waaw sonkorisé nañ mën ta ñàkk. waaye gis nañ fa ay t-shirt yoo xam ne photo moo ci nekk. ku liggéey lii. non lii moom du lu naturel lii am na ko fa jaar. wax dëgg yàlla. lii du lu naturel pour une première fois. lii mu ngi door a am lii mu ngi door a am. c'est dommage. bu amee mooy am na ko fa jaar. wala am na ñu fa jaar. Diomaye mu génne dem ci beneen réew am ñu ko fay teertu naan dañoo sol ay t-shirt mel ni jamonoy Macky Sall. kon am na fa jaar te du fa jaar mën naa jege système bi lool. lii yëfu système pratique système bi la lii. lii système bi ñoo daan def fii système bi ñoo daan def. yow président foo mën a dem say t-shirt mu nga fa di la xaar ña fay ñëw dañ leen di fay. ña fay ñëw dañ leen di fay ku nekk 5000 nangam ci bu dee yeneen réew ci seen xaalis. ngeen sol naan da ngeen di tertu lii xanaa mu ngi door a am Diomaye bi mu faloo ba léegi lii mu ngi door a am. en tout cas ñu ngi koy doog a gis. ñii mu ngi door a am ci cas Diomaye laa la bi mu faloo ba léegi lii mu ngi door a am. kon bu amee lu yëngu lu ne am na lu ko yëngal. yàlla bu mu ko ëpp doole nag. kon lii bu amee am na ku fa jaar wala am na ñu fa jaar. parce que l'image parle li mooy waaw dañuy fësal ne Diomaye affaire bi yow la. nañ fësal ne Diomaye 2029 yow yaay nekk suñu candidat nañ fësal ne Diomaye yow lañ àndal lii la mooy ku mën a diviser moo fa jaar. ñetti nit yi nañ waxante dëgg ñetti nit ñii la ñuy kontaane ñii ñetti nit yi nii pour wan ne Diomaye yooyu daa kontaan nañ ci ñetti nit kuy xalaat Sonko mu génne Diomaye mu génn nga koy comparer yow newoo fi yow fan nga ne mais newoo ci àdduna bi yow koo xam ne yow yaa ne ci ombram nga màggee ci wàllum politique. Diomaye daa mën a dajal ñetti nit. bu dee dëgg rek a tax ñuy wax ci wàllum politique Tendeng laay woo léegi man ba mu demee fee sax dañu waroon a woo Tendeng mu demaale.
ku kenn xamul man ba léegi te nekk xaw ma ko buñ gisante woon manuma laa ne kii mooy te ne mën a dóor ñaga ñaaw dóor yu métti. bu dul woon Sonko instant bi yow Diomaye sax yow ñii taxaw fii xamuñu la. kuy jéem a comparer wala kuy xeexlu naan da ngay jéem a jàkkaarloog Ousmane Sonko ba mu jar ay nit jaar si suuf di manigancé daan dañuy jënd ay Lacoste ay t-shirt di si def photo Diomaye yi way wane ne way yow lañ àndal gëmatuñ tàndem bi fi Sonko daan nekk dañ ko éliminer bàyyi Diomaye rek muy dem. boobu da ngaa xamul li xew. da ngaa xamul li xew Cheikh Bara Ndiaye moo ëpp ay nit Diomaye. si wàllum politique Diomaye bu demoon élection Cheikh Bara Ndiaye dem élection Cheikh Bara Ndiaye day gagné Diomaye. ku leen bàyyi ñu jël kilifa gi di ko tëkkaat les gars yi. bàyyi nañ caaxaan baaxul mag du caaxaan. Ousmane Sonko li mu am c'est naturel lii nag dañuy forcer lii nga gis ni forcing la. forcing sol ay lagas taxaw ma gis naa ci paa boo xam ne da taxaw day leen kooku lu mu ndekkee lay wër rek bu jeexee jeex na taxaw jàpp njàmm dem way ne daa sol noonu nañ bàyyi di solloo paa yi la ko si yeeg tiset yi paa yi tàmmuñ sol lii paa bi daa waroon dem jaamu jàll. waraan ma image beneen paa bi taxaw noonu ñii taxaw ñett ñi xoolal paa bi heure bi waroon ko fekk mu dem julli ji xoolal paa bi waroon dem ji xoolal booy xale bi lu mu xam xale bi lu mu xam lu dul kaay sol non nañu waxante dëgg est-ce que xam ne affaire dafa ëpp sax anam t-shirt bi moo ëpp nit ñi xoolal waa ji daa sol ba pare jël benn teg ci gannaawam parce que t-shirt yi ñoo ëpp nit yi looloo tax xale bi sol xale bi li mu sol gis na ni mu ko ëppee maanaam lii mooy firndeel ne am nañ xaalis am nañ t-shirt de waaye amul nit ñu ko sol ñi ni dañ laa gëm diaspora bi feddali seen collège yi Sonko gannaaw ba nga defee li ngay def ñëpp dañ ne Sonko lañ àndal ñëpp Sonko lañ àndal jeex na waaw bu dul loolu comme ni nga ko waxee Serigne Gueye Diop docteur Serigne Gueye Diop waaw nee na moom comme confirmé na moom ne position am nekkul ne lul te Diomaye président jamono ji boo naan Diomaye président ñëpp xam nañ fan la jarul ñuy Diomaye ñaari Diomaye benn Diomaye président képp am ñun ñeneen ñi ñu nga ca apt apt ak Diomaye président apt moo xew te apt mooy doxal insha allahu rabbi cëmbal nañ wax ci ku baax kii industrie commerce moom mii nii moom mii la représenté ci réew mi industrie commerce waaw moom la kan kii moom la industrie ak commerce waaw moom kenn sax xam ne kenn xam ko Allahu akbar moom Serigne am na ñoo xam ne tur wi lañuy dégg nii rek ci ministère bi ñu ne tel ministère diw moo ko yor mais waa ji kenn xamu ko. ma foo xool fëgg jaay dootu fi ñëw. mu ngi noonu nag waa kii bu nee moom ca Diomaye la bokk waa léegi lan la ñu apporter lan la ñuy wàññi tamit ci daa mën a bokk ci ñun luy doyee genre gi ñu wax dëgg kii Serigne Gueye mii ñun doyew ñu ko dara ñun luñ koy doyee. net dañu waxante dëgg Pastef lan lay doyee kii. jaaxal na ñëpp. kii mooy kan ci ñoom man dama ko xamuloon ne mooy kan ci ñoom. kii daa bokk Pastef. bokkul Pastef. mooy kan ci ñoom. bennoo la nekk. maanaam pour nga xam ne ñii du ñuy Pastef doyee dara ñoo yey nag tànn fañ tànn parce que foofu rek lañ mën a dem parce que seeni moroom nga fa waaye Pastef mënu faa teg tànk kii lan la ko Pastef di doyee mooy yey nag waxoon naa ko keroog bii ak afoor bii ni mu ndawee gàtt nii boo ko dul bàyyi xel. lii nag am na ñu koy bàyyi xel. parce que boo waxoon safaan bii dalay wàcce bii ak am pouvoir lu ndaw lii. stylo 44 45. constitution sénégalaise bii bu rëddee laalaat ne la ku baax da ngay wàcce. moo tax gars yi di bàyyi xel de mais loo ci mën a dégg mooy Serigne Gueye mii wax dëgg yàlla. ñun doyewuñu ko dara. d'accord apporté lu ñu dara. d'accord gis nga Diomaye président gi yépp. ñoom ñi fa nekk nii actuellement. suñ doon maanaam suñ ne woon élection lañ jëm ñoom ñëpp ñu ànd ci benn bureau de vote boo xam ne ñoom seen waa kër fa nekk yooyu yëpp Sonko da leen a gañ Sonko tax dafa sori Cheikh Bara Ndiaye da leen dóor ñoom ñëpp même Diomaye sax bu ci bokkee ñoom ñëpp buñ ci bokkee Cheikh Bara Ndiaye képp da leen dóor kii boo génnee xale yi am 20 ans 25 ans kii mooy kan naan kii mooy kan ci gars yi loolu la xale yi di wax xamuñu woon xamuñu la ak ñeneen ñi nekk Diomaye président xale yi xamuñu leen ñi war a voté xamuñu leen kon ñii bu ñu demee ne dañoo rallier wala dañoo dem ñu ngi Diomaye président ñun lu suñu yoon ban njariñ la ñu amal force vive bi ñun ni gis nañ ko de gis nañ xale yi de. mobilisation yi kii drainer ay foule kenn la ci réew mi muy Sonko. ñeen ñi des yëpp ay tappale la ay daje fii ay ñu mer dajaloo ñu bëgg am dara dajaloo ku nekk sa intérêt tax laa jóg te keroog am na kuñ ci invité woon suñu émission ba samedi gi. koo xam ne Diomaye président la bokkoon léegi mu ngi ci apt ba. mais kooku li mu leeral lépp. ne looloo fa am. seetaan naa ko. seetaan nga ko li mu leeral ne mbiri noonu la demee.
ba laal Moussa Diop moom. ñaar Moussa Diop. fa laa doon dem ak yow moom it. non laal mbir yi ba mu fa duggee ak affaire ni mu génnam na mu demee non docteur boobu macha allah. macha allah si la bokk dafa am partie ci mbir ma mais révélation yi mu ci def ci Sonko Diomaye si problème bi révélation yi mu def ci mbir mi ni mu dem procédure bi ni mu demee yépp processus bi ni mu demee ñi doon adhéré ak ba ñuy adhéré ak aussi communiqué bi mu duggee bi ko Mimi Touré dugalee. réaction ñen ñoo réagir ak ñen ñoo réagir loon ak Mimi Touré ndax mas naa participer ci groupe bi avant loolu mas see wax suñ daan woote réunion ndax mas naa dem yooyu yëpp saawaay leeral ko ba mu leer nañ ñi doon quitté di dem toppi Mimi Touré mu leeral ko ñi nekkoon ci suuf di def naka su dul noonu mu leeral ko man su boobu sama xol dafa sedd guy samedi bi passé leeral lépp ak Sonko li mu leen waxoon lépp ak Sonko si position bi ne ma ca amee woon masul changé benn yoon ñi doon manigance ñi doon jaar ci moom ak communiqué bi ban date lañ ko kañ lañ ko bindoon kañ lañ pare woon pour faagaagal kii di Aïda Mbodj loolu lépp teg na ko te kenn mën cee dindi daal ba mu ko waxee ba léegi kenn wax li ma gën a neex ci li mu wax mooy cër gi leen Sonko jox ni mu ko fësalee foofu. très bien. waaw du nangoo sax président affaire yi. moo tax bëgg maa sax tudd turam nii ndax nit ku baax. macha allah ku baax la. ba ne la sax xool. waaw. Sonko. non Sonko nitu yàlla dëgg la. Sonko kay li ko yàlla defal. nitu yàlla dëggantaan mooy Sonko. yéeme na trop. waa ji da lay te parti la yor de waa ji da lay expliquer ne la même Sonko nit bu ñëwee ci moom di ko wax naan ko Diomaye lii wala Mimi Touré lii danaan bu leen ma waxati loolu de. ne bu ma kenn waxati loolu. yii bu kenn di ñëw di ma nettali dara nangam bëggul loolu. képp ku ñëw di ko nettal naan ñii lële wala lii Sonko dalay at nel bu ma waxati dootoo ko defati de dootoo ko defati kooku ak gars yi bokkuñu mentalité bokkul c'est diamétralement opposé. boo koy nettali mu teg la sa ànd dalay teg sa ànd. pourtant ñooñu ay kilifa lañ. comme ni ko Tra waxee sànq di cër gi leen Sonko jox ca hôtel Azalaï ba ci beneen hôtel ban fa demee King Fahd tamit doon toog coalition bi toog Ousmane Sonko ne du ma toog. ci présidium bi damay wàcc ci gars yi. ndax chef de parti la comme ñoom. wallaahi damay ñëw toog seen wet. wallaahi photo bi firnde ko ci saa si. très bien. am na lu sa ay wax te dëgg la de bi ma xoolaatee gis naa ko. rencontre yi am yépp Mimi ak As ñooy toog. ñooy dende. Mimi ak As ñooy dende. rencontre yi am yépp Mimi ak As ñooy dende lu xew. kon amitié bu yàgg la. lan mooy problème bi. ndeysaan. nga ne loo teg ci Moussa Diop. Moussa Diop moom tamit fi ñu toll jëndee dafa def vidéo man parce que gis naa vidéo bi donc gannaaw vidéo boobu aussi la ñu démentir ni moom ñëw na ci Diomaye président fi ñu toll tamit nag Youssou Diouf kenn xamul moom mii di Moussa Diop amaana fan la nekkee boo dégloo vidéo bi daal day mel ni kuy dem ba mu yàgg mu wàññeeku waat. Man gis naa photo bi melal ni day dem non dañu dañu ko démentir fi ñu toll dañu ne dëgg. ak lu mën a am bu demee bu sa ñaawee dina dem nag yooyu. maître de moom saa yi. 2021 Moussa Diop benn mbokk yaakaar. 2022 Moussa Diop Yewwi Askan Wi. 2023 coalition Diomaye. 2024 ànd ngor jot na ba mu génnee Diomaye. ànd ngor jot na 2025 ñu ne coalition Diomaye 2026 fu ñu jëm. maanaam daal at bu ne mu changé. waaw. gis naa vidéo bi nga wax nag gis naa ko. muy wax way di wax Pastef lii Sonko lii Diomaye président mais officiel na wala officielul ñëpp xam nañ fi mu féete. loolu moo c'est ça loolu moo si ëpp solo. officiel na wala officielul ñëpp xam nañ fi mu féete. mooy si waa kër Diomaye gële fa la féete. mbiri leen. mais problème bi du loolu. problème bi lan la. problème bi mooy Fred Kobaye a war a taxaw ne ñii nii ban apport lañ ma mën a amal. non jama ko ñettaa war na cee xalaat maanaam tey jii da nga war a xool ne Tra mii di ñëw ndax Tra ñëwam bi mu ñëw ndax ñëw bu décisif la wala nekkul bu décisif ndax mën na am apporter dara mais ñëw bi yépp yow sa jëmm képp lay doon xool loolu yow doo nga yaay ñëw jàppal ne boo déggee 23 partis wala 25 partis plus 45 mouvements adhéré nañ. jëlal loolu nga boole ko jàpp ne loolu lañ am ci ay nit. ñoom kott la ñoom képp donc kenn topp leen. d'ailleurs am na parti yu ci tas sax. am na ñoo xam ne ki jiite parti ba moo ne damay dem gaa yi ca suuf ne demuñu. Mimi Touré rek 4 parti am tas sax. ñu bari dem nañ. waaw kooku daaw mën na représenter dara ci réew mi. léegi nag yow Diomaye yow la ñuy nax mooy yow si njiitu réew mi nga nekk nii. ñoom nañ xool fii ak at yii di ñëw ñoom lan lañ ci mën a bénéficier wu.
parce que xam nañ ne àdduna du ma sa neex ba kenn ci ñoom devenir président de la République du Sénégal. kenn du mën a nekk ministre kenn du nekk premier ministre mais dañuy profiter ci 2 ans yi la dese pour ñoom luñ ci mën a am. léegi nag loolay waral ñu ñëw di la côtoyer léegi yow nag bu fekkee sa xalaat xóotul di nga yaakaar ne ay nit dañoo ànd ak yow fekk 4 personnes ñoo ànd ak yow. léegi 4 personnes yooyu noonu ñoo lay jay wuy daaxulaa jàng ñoo lay jay nga naan wuy damay mat sama chaise sëkk. ñoo lay jay nga naan wuy respecté wul institution yi. ñoo lay jay nga naan nangam ba ni far jay la carrément ne la créer parti nga créer parti. wala ñu jaay la coalition bi dañuy dem élection da yaa koy jiite nga dem. ñu dóor la wulli yu metti yoo xam ne da nga ci jële gàcce te doo maanaam dootoo mën a siggi xool kenn ci jërëm ndax gàcce Sonko jaare nii ne la ngay jaar ndax gàcce nga nar a am benn mandat képp juróomi at te juróom yëpp ay problème la Diomaye boo génnee ci 5 ans mi boo ci génnee ci difficulté yi Sénégal nekkoon yi fi ñoom Macky Sall bàyyi nga génne ci loolu ak jamono ji liy xew nii nga génne ko ci génne ci élection 2027 Diomaye jàppal ne mandat 1 an la am moo ko frisé maa loxla maanaam 1 an maanaam yow Diomaye moo nar a nekk président boo xam ne yow di nga falu bañ jëlee la fi duñ teg loxo ne yaa liggéey lii est-ce que comprendre bu baax a baax est-ce que comprendre bu baax a baax parce que plan de redressement bi dafa wax plan de redressement bi la xamal ne carrément faaw ñu muñ ñetti at 3 ans la kay léegi ñetti at yi bu matul kii xam ne moo war a doxal plan de redressement bi di ci liggéey bu am solo ñu bëgg koy écarter da lay seetaan léegi yow faagaagal gi nga koy jéem a def coow yi ngay créer noonu mooy yóbbu yeneen at day durer 2 ans tey da ngay pousse moom mu ñëw léegi yow sa ñëw bi nga fi nekkoon ak ña nekkoon sa ginnaaw doo leen digal ñu ne defu leen fi dara liggéeyoo fi dara nga nekk premier président bi am juróomi at képp nga am juróomi at te boo dindee yi ma la wax nii daanaka ay mois la gouverner loolu du gàcce loolu gàcce la boobaa lan ngay wax tey ji Diomaye bu ñu nekkoon tegal bilan ban lan lay teg non nañoo xam ne dëgg quoi Diomaye bu ñu ko tegaloon bilan lan la bilan bi lan la lan te loo gis Ousmane Sonko ko sauvé de Ousmane Sonko mooy doxal de ba kuy attaqué sax moom mooy attaqué lu xew Sonko lu xew Sonko la mooy génn dem bitim réew ñëw di lijjanti indi lu xew mooma mooy défendre projet bi mooy teg plan de redressement moo koy défendre lépp loo gis c'est Sonko te bu ñuy laaj bilan kan lañuy laaj yow lañuy laaj waa looy teg jaaxal na ñëpp ba fi ñu toog nii gisaguñ chantier bu yegg ani problème bi nga bëgg dugg ci ay coalition yow bëgg am ay ambition politique la wala te yow leeralagoo li xam ne Sénégalais ñu ngi koy xaar ci yow waaw na bañ a def attention ñu ni ànd ak moom nii dañ koy dugal ba mu dugg ñu bàyyi ko fa dem topp seen intérêt am na ñoo xam ne Senghor ba léegi ñu ngi ànd ak ñoom am na ñoo xam ne ku jiite réew lay bañ ku jiite réew mais bu dee si Sonko la ñuy yemale ñoom ñëpp am na ñoo xam ne maanaam yow nekkal ci nguur gi rek dañ lay topp ak lu mën a am ñoom dinañ la jege yow d'accord yaa boonoon dem mais tey yaa baax ñi nekk Diomaye président ñu ci bari lu ñu waxul woon Diomaye daa am fi dëgg la de mentooru Diomaye sax lu ne yàq nañ ko dëgg la de Juriste Diouf du ma la bàyyi damay des xam naa ne ni man dama laa xam li tax ma écourté ma dagg mooy dama laa xam naa ne am na lu bees la moo de bëgg a indi non ni nga may xoolee man damay xam ne am na looy indi moo tax ma dagg affaire moo tax ma daggal la nii bàyyi la pour nga dugal actuation la lu bees lan la lu xew pourtant nag dama koy indil lu bees sax problème bi mooy damaa xoolaat heure bi xoolaat ko daani xaar ma joxaat la beneen point bi laataa maa dem ci tra du noonu donc damay addu jëm ci li nga xamante ne rek mooy Cheikh Yérim Seck ak génn teg gi nga xamante ne def na ko moom ak Maïmouna Ndour Faye donc nag ñu daal di gis kii di Dame Mbodj moom tamit poste bi mu